adh-dhikru mooy al-hudur ma'a al-madhkur mooy teew ci kanamu ka ngay tudd képp koy xalaat rek moo xam yàlla tudd yàlla sax waaye bu fekk boo nekkee nga jékki-jékki sa xel ne yar ci kenn rek instant bi nga koy xalaate yaag moom yéen a nekk ci benn xadara du xadratul ayaan mooy du ci monde physique bi ngeen nekk waaye ci monde malakut yéen a nekk mooy aalamul xayaal ak aalamul yéen a fa nekk mooy ci beneen monde bi yéen am ngeen benn lu leen boole foofu kon jaam bi li fekk mi ngi nekk ak yàlla di def li neex yàlla wala xad ahdnaa ilaa aadama boobu kon foofu la ndax boo ñu ngi fàttaliku yéen sallam bi waxoon ne mi ngi waxoon ci bañ ko ba ko Jibril laajee lan mooy ihsaan mu ne ko an ta'buda allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mooy ngay jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis loolu mooy xuduur ni teewaat ak yàlla gi boo ko gisul tamit nga xam ne moom mi ngi nekk ak yow benn nga nekk ak yàlla baa yàlla nekk ak yow bu mu ci mën doon ab xuduur la yàlla na yàlla defal ñu boole ñaar yëpp nga ne ndax yàlla moom fu mu nekk mi ngi nekk ak yow kay nga bañ a nekk ak yàlla waaw léegi nag li tax wird ak zikkar am solo mooy day dimbale ci jaam bi ci mu mën a àgg ci maqaamul ihsaan mooy maqaamul xuduur ma allahi taala maqaamul muraqaba fexe ba foo tollu nekk ak yàlla ci sa xol ci sa làmmiñ ci say jëf loolu ndax zikkar ak tudd yàlla du caagi ne rek sax ci làmmiñ waaye boo yàggee tudd yàlla ba mu laapsal sa xol da ngay gis ne say jëf sax day tudd yàlla ndax yéen Sëñ Tuubaa loolu pour mu bañ a doon lu compliqué ma wax ko no simple Sëñ Tuubaa dafa ne al qalbu kal maliki fil a'daay xol mooy buuru cër yi fu mu jëm cër yëpp fa mata tamit lahu ma iqtidaay nee na fu mu jëm cër yëpp jëm fa sa cër bu demee ba nammi ko ci yàlla fu mu toll tudd yàlla sa xol bokk sa cër yëpp dañuy àndandoo di ko ca topp moo tax gis nga boo dee loolu nag ñiy dund zikkar nañ ko xam loolu neexut a wax ndax du lu ñuy du théorie da nga koy pratiquer tout di yëg ko boo tàmbaloon di zikkar werdul maa xuus nii da nga yéeg ci sa bopp benn changement radical da ngay tàmbalee jékki-jékki sawar ci lu baax ndax commencement charte yi ñu la ci teg da nga naan waaw lii man baa mën naa ko di julli ci mbooloo ak yooyu yaakaar naa sëñ Lew nii mën na la wax misaal ah da ngay jékki-jékki boo ko tàmbalee woon donte fasoo sax def charte yi da ngay gis wérdu yi day mel ne moo lay yanu di la julliloo ci mbooloo wérdu yi moo lay dimbali ci nga bàyyi jëw moo lay dimbali ci da ngay yëg na waaw man lu ma ci def man damaa jékki-jékki bàyyi loolu lépp di def lu baax lépp te man yëguma lu changé ci man nga xam ne kon yow jëfoo kon tudd yàlla mi nga teew ci kanam di ko fàttaliku di ko bàyyi xel moo lay dimbali ci loolu zikkar ak wirdu lu xóot la xam naa du lu ñuy théorie waaye mos xam daal la mos xam naa sax tudd nañ nag ci di ko wax sax ndax ñun duñ ci xamuñ ci lu bari waaye yaakaar naa daal ku ci soobu tuuti mos lu mel ne maaxuus ak yooyu moom da nga ko teel a gis da ngay gis résultat yi kon ñu bañ a dugg ci détails yu ëpp yi ndax xam naa ne yooyu moom amut fu mu yem waaye waaw mu ne woon kon place bu kawe la am daal ci charia ku bëggoon a définir ku bëggoon a wax lan mooy werd wala lan mooy zikrullahi lan mooy werdu nan nga ko mën a waxe mu ne wa hadduhu niñ koy définir niñ koy tënke niñ koy daytale niñ koy tënke niñ koy leerale niñ koy daytale inda sawil ifada fa nit ña am ak jariñ fa nit yi borom jariñ ya nee na borom xam-xam yi am njariñ di jariñ mbindee fi niñ définir niñ xamele lan mooy werd mooy dañ ne shay'un murattabun min al ibada as dara ci jaamu yàlla goo toftale di ko def fi waqtihi ci waxtoom genn jaamu yàlla goo jël di ko def waxtu wu ne bu waxtu woo jotee dara bañ na laa dox diggante ak lool nga way ca
masalan comme wirdu maaxuus saa soo jullee fajar ba noppi balaa jant bee fenn nga gaaw jéem koo def boo jullee takkusaan ba noppi balaa jant bee so nga jéem ko ci def par exemple wala bokk na ci wirdu yi sax naafile yi ngay def gannaaw comme ni ñu ko Yonent sallam defee wirdu yooyu wala jàng alquran sa xisbu sa wirdu wi nga baaxoo def ci alquran sëñ Tuubaa rawat na ñun murit yoonu murit nga xam ne sëñ Tuubaa dafa ne kitaabul azizu saara wirda lii wa nafa ani idaya tarda nga xam ne murit bu ne dafa war di jàng alquran ci bis bi moom moom amul murit sëñ Tuubaa ko wax kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xad udim kon murit bu ne am na lu mu war a jàng ci ab cër ci alquran kon dara looy def ci jaamu yàlla du caa gën rek li ngay tudd waaye moo xam jaamu yàlla ji ay jëf la wala lu ñuy tudd lu ñuy tari wala lu ñuy wax nga koy def te mu organiser wu te nga nose ko saa su waxtoom jotee nga def ko loolu lu ci am importance la fi ne nii ndax dañ ne comme am na yenn dafa ne ci hadith boo xam ne dafa ne jaam bi saa su moyee yàlla dafa am benn tâche bu muy ñëw taqal ko ci xolam waaye saa su jaam bi tuubee tâche bi day dañaat gis na noonu nga xam ne bàkkaar day def tâche ci xol jaamu yàlla goo mën di def lu néew nga xeeb ko sarax wax ju neex ree ab jullit tudd yàlla loo def rek am na mi ngi mel ne benn ndox boo teg ci kaw taal bi am na benn proportion ci tàngoor wala ci énergie wala ci leer wala ci mbaax gu mu yokk ci sa xol bi te yëgoo ko gis nga nag proportion boobu wala tolluwaay boobu boo ci saxee bis bu set bu doon dafa tàngoon masan maanaam pour nga doon waliyu laaj na nga am ci nga teg ndox mi mu tàng ba àgg ci degré 40% par exemple mais yow da tey nga teg ko ci mu tàng 1 nga teggi fàtte ko toogaat ñetti fan doo ko ci tegaat mu yëkkati waat ñaari degré bàyyi kon kañ lay àgg téeméer du fa àgg mukk waaye bu fekkee da ngaa dogu bis bu set daal da nga ko teg mu yokk benn degré nga teg doo ko teg bu subaa nga yokkaat mu yokkaat 1 kon da ngay gis ne balaa yegg dara mu àgg 100 kon nga àgg ca daraja biñ bëggoon nga àgg fa moo tax kon foofu la importance su bàyyi koo xel ci respecter temps bi bañ a waxtu wi nga ko baaxoo def ci jaamu yàlla nga respecté ko loolu munu cee ñàkk ndax mooy tax effet bi feeñ ci yow boo ko dee neenal tey nga def ko ëllëg nga bàyyi ko ndax ñoom san wax na ko nee na jaamu yàlla bi ci gën mooy bi sax donte néew na kon rawatina nag wird pour mu am effet ci yow teer a setal sa xol teer koo leeral il faut nga nosu ci nga organiser wu ko waxtu wi nga ko baaxoo def saa su jotee nga def ko kon niñ définir lan mooy wird mooy kon ay lenn la ci jaamu yàlla ju jaam bi def ci benn heure bu woo xam ne saa su jotee mu def ko te dogu ci sàllal ko te yàlla rek tax nag mais pourquoi ñu tuddi ko wird mu ne summa ishtiqaaquhu ata min al wurud fi waqtihi summa ishtiqaaquhu ata min al wurudi fil miyah ya fata ne la tax ñu tudde ko baatu wird nag mu ne baatu wirdu étymologiquement baatu mooy baat bi fi mu cosaanoo fiñ ko ni ñu koy waxeeti fiñ ko xare fi mu cosaanoo ñu xar ko yett ko ca nee na ata dikke ne min al wurudi ci root ci ndox ok loolu lu am solo jara leeral wa ma kaana ataau rabbika mahdura yàlla leeram yi waxtu wu ne mi ngi juge ci yàlla di wàcc ci mbindeef faydun laa yanqati wa madadun laa yanqati abadan wa ma kaana ataau rabbika mahdura leeri yàlla yi waxtu wu ne mi ngi juge ci yàlla di wàcc ci mbindeef yi te dara du dagg mukk comme bu ñu la ko doon misaal mi ngi mel ne jant bi gis nga jant bi lumière yi waxtu wu ne mi ngi wala ceeñeer yi mi ngi juge ci jant bi di wàcc ci ni ko waxee ci suuf si xam nga yàlla nag ab jant moom du fenk bay soo du def dara moom dafa gonte léegi loolu kon waxtu ne mi ngi wàcc mu des nag récepteur xol bi dafa am noo ko war a taataane noo koy orienté pour mu mën a recevoir
tajalliyaat yooyu ataa u boobu mooy leer yooyu di jóge ci yàlla ba bu ñëwee mën a wàcc ci yow nga mën koo jariñu. par exemple waxtu wi ñu toog nii ab antenne ci lenn ci réseau yi nekk fii boo xoolee mi ngi fii xam nga waxtu wu ne fi ñu toog nii mi ngi émettre ci ñun suñu yaram mi ngi koy jël lu tax suñu yaram bu ko jëlee duñ ci mën a wuyu téléphone ndax préparé wuñ suñu yaram. lu tax téléphone bi mën koo jël soppi zab-zabaat yooyu onde yooyu soppi ko mu doon ay chiffres wala ay texte nga mën koo lire ci internet bi boo connecté wala mu soppi ko muy son nga mën cee dégg c'est ndaxte dañ koo waajal. kon nag xol boo wax liy jóge ci yàlla waxtu wu ne muy ñëw da nga koy waajal pour mën cee jariñu waajal googu nag mooy wirdu yooyu ndax yàlla li ci jóge dañ koy misaal mu mel ne taw waxtu wu ne di ñëw yow nag jee ci taataan di ci jël mu nekk ab sa wird ndax dañ ne man laa wirda lahu fala waarida la mooy ku rootut doo naan masalan yàlla moom sotti na taw bi wàcc na anzala min as-samaa'i maa'an fa zaalat tawdiyatun bi qadriha fahtamala as-saylu zabada ila axir al-aaya mooy leeru yàlla gi moom ndax foofu laay alxuraan lañ koy misaale mi ngi wàcc waxtu ne mu des nag nga dem rooti nag mooy wirdu yi moo tax ne kon baat bi li tax ñu tuddee ko noonu maa ngi jégalu ci léegi-léegi xaw a yaatal gi guddal wax ji ndax xam naa ne temps bi duñu may yenn détails yi ak yenn développement yi mu ne daal li tax ñu tuddee ko baatu wird baat bi cosaan li wala yatt gi fi ñu ko yatte fi ñu ko xare mooy ci baatu root ndax jaam bi waxtu wi muy tudd yàlla mi ngi def benn canal boo xamee ne da koy taqale ak réseau yàlla bi ba mu mën a jëlee foofee leer ga di ñëw direct ci xol bi di ko nettoyer di ko dundal ba xol bi mën a leer mën a nammi mën a dund ci yàlla loolu mooy werd kon loo def ci lu werd rek lu toll noonu nga am ci ndox ci kam noo tuddee yàlla noonu ngay am ci proportion boo dundalee sa xol kon ku la gën a tudd yàlla xolam gën a dund ci yàlla ndax boo demee ci suratul an'am am fa Allah ya'lamu nee ne nu ngi ko xeet sax ku nee na ki dee woon teñ dekkal ko nu ngi ko xeet sax mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas nuuran googu mooy man kaana mayit aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu ay mayitan bil jahli xamut yàlla fa ahyaynaahu bi nuuril maarifa wa nuuril mahrifatillah wa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas loolu nag mooy leeru xam yàlla ak bëgg yàlla ak loolu nag wirdu yi da koy def ci yow kon suma siqaaquhu topp ak xaram ata dikk na minal wurudi ci root fil miyaahi ci ndox yi yaa fataa yow camsi nee na baatu wird ñu ngi ko jëlee ci root cim ndox ndax même noonu nga xamee ne jaam bi day def effort dem ca ndox mi koy dundal day dox ba ca àll ba mu gas root indi pour mën a dund leeru yàlla gi it noonu la fokk nga def benn effort dem root ca indi pour sa xol mën a dund nga mën a jëriñu tey ak ëllëg ñu ngi ñuy wax ne waxtu jàll jeex na kon ñu yam foofu beneen subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ak suñu ci wax jërëjëf